waxara xara tuti rek mo won la señ dana ko dal limay wutal dal limay dal bi waxal talon bi yo bi pop na de man bi ni la beug appel vidéo kon yo yego li xew legi Liberté plus universel 3G plus bu expresso bu bes bi ci téléphone yépp lay dox ak e liberté wotante len légui ak ay appel vidéo waxtan len ci biiri beut wa jëlal lepp ba ma jël lepp ak expresso sañ leena gënt